dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéenekaay xëyndoo tàmbale ko enquête yéenekaay ubbil yéenekaay bi combat contre naka dàq bi ñu dàq élection présidentielle bi nag waa société civile naka taxaw nañu géetere nañu naka au front la ñu dem bëgg nañu naka taxaw jàkkaarloo ak Macky Sall ndax société civile boobee naka moo ngi waaj naka organiser ay rassemblement yoo xamante ni si rassemblement pacifique lay doon ngir dénoncer ñaawloo ko naqaru naka li nga xamante ni si moom le président de la République dal dee def mu ngi indi nag ay consultation ka nga xamante ni ñu ngi ko jagle ci syndicat yi association yi waaye itam fexe rek ba boole ab synergie benn say booloo dóorandoo xàccendoom moo ngi waajal nag ab campagne digitale boo xamante ni si ay brassard rouge ak ay grève générale yoo xamante ni si lépp naka danañ ko teg loolee lépp nag la ko sooke mooy fexe rek ba ñaawlu ak a naqarlu lii nga xamante ni si Macky Sall def na ko te moo di rek dal dee fomm élection yi requête nag introduite contre le report naka présidentiel source a ce que peuvent faire les 7 sages naka 7 sages li ñu war a mën a dem yéenekaay bi mu ngi koy xëy fësal naka ay arrestation yu bëri yoo xamante ni si nommé ko nañ ko ci waa Diomaye président ak waa PUR campagne de vinaigre nag yéenekaay bi ne ubbi na ko source a ne nag am na si ñoo bëri ñoo xamante ni si jàpp nañ ko ci caravane bi nga xamante ni si ñoo ngi ko doon amal ñoom waa PUR nag yéenekaay bi ne fi mu toll nii foofu la gaayee jaaree jàpp si ñu bëri nag élection présidentielle ak coow la ca wunu nag bu léegi nag wureegul communauté internationale ñoo ngi tiite alerte CEDEAO nag moo ngi sàkku ñu delloo si waat calendrier électoral bi ci ñu mu gën a gaawee département d'état ak ni nga xamante ni si moom la ñu préoccupé sénateur américain ak Ben Cardi nag wax nañu ab voie dangereuse boo xamante ni si dictature deng moo si dal dee la xasu ubbil yéenekaay bi le front anti-report s'élargit nag et se dessine le président fixé au 15 décembre waaye yéenekaay bi nee na loolee moom ndax dina mën a antum ndax gaa yaa ngay gën a joxante loxo ñoo ngay gën a booloo naka ngir xàcc daka dóorandoom te bés bu ñu dóoree naka ñu xam ne dóor nañu Abdou Mbow monte au front et défend bien le fondé de la loi moom nga xamante ni si député Benno Bokk Yaakaar nee na application article 31 bi nga xamante ni si moom la neutralisé loolee nag amoon lii ci atum 1962 ak ci 2007 ana lan moo tax ñu bëgg a décider accompagner boobu la initiative nee nañ taxaw nañu ngir nag ngir fexe rek bu année électorale bi présidentielle nag amoon na juste loo xamante ni si décalé wu nañ ko si ay tappale donc le quotidien yéen kaay di kaat ci loi report présidentiel boobee heure des barricades naka opposition ñoo ngi multiplier wu nag devant conseil constitutionnel la gauche au pouvoir naka ñoom naka ànduñu ci CEDEAO nag moo ngi réclamé ñu delloo si waat naka li nga xamante ni si moo di calendrier électoral bi Walfadjri yéen kaay ne report présidentiel boobee fi mu toll nii Macky Sall kese naka contre tous seul contre tous la pression mu ngi gën a yegg poursuite des manifestations ak violentes les députés Guy Marius Sagna Abass Fall naka ci jamono ji arrêté nañ leen bronca des médias internationaux contre Macky Sall la CEDEAO naka roulé dans la farine fi mu toll nii naka Macky Sall taxaw na moom naka gaaya ñu ngi koy yekk lu mel ne xeme le monstre cerné éditorial commodé jeudi naka gannaaw bi nga xamante ni si retiré nañu licence Walfadjri les autres dégâts du report présidentiel un coup fatal naka pour l'économie koom bi naka nee na rëndëng naka baisse productivité augmentation prime des risques de pays naka monde naka fi mu toll nii sax daal dinaa nermelum grève générale naka ak li nga xamante ni si moo di syndicaliste yi jàpp nañ ne fi mu toll nii naka loolu rek moo ko mën a dindi fausse déclaration sur l'honneur Karim Wade risque gros les menaces naka mu ngi wéy di ajandi si ko Karim Wade boobee nga xamante ni si dañ ko dàqoon ne du bokk ci élection présidentielle jurisprudence bu Rose Wardini sauvé de la prison yéeni kaay bi ne moom moom yi nga xamante ni si dañ ko doon tuumaal ne ab naka ñaari national dina am fi mu toll nii jàpp na ne am na si jurisprudence boo xamante ni si moo ko dal dee sauvé Vox Populi dikkaat ci États-Unis ñoom ngay sàkku naka ñu amal élection naka ci date bi nga xamante ni si moom lañ ko waroon amal sàkku nañ ci gouvernement bu Sénégal naka ñu dal dee organiser ab élection ndax jàpp ne loolu rek mooy dëgg laas yéeni kaay xëy dalal Abdou Mbow moom nag moo ngay accusé ni na Benno Bokk Yaakaar moom moo ngay accusé Yewwi nag ak li nga xamante ni si moo di taxaw boobee jamono libération yéeni kaay nag liste ba boobu ci ñi arrêté moo ngay gën a bari yéeni kaay bi yokku na ci ñetti député Pastef yoo xamante ni si interpellé nañ leen téye leen naka fintoon yi transféré nañ leen gannaaw bi nga xamante ni si jaar nañ leen sa sûreté urbaine ñu retenir leen naka ak heure Guy Marius Sagna Abass Fall naka libéré nañ leen gannaaw bi nga xamante ni si minu jot na Aliou Bey ak Seydina Oumar Touré nag ñoom noonu nag ñu ngi woon ci commissariat bu Guédiawaye naka ci mooy waxtu wi cay mim réew ñëw ko déggandoo jaa ngeen jëf bu ëllëg